la yaakaar naa buñ demee xiyam bay Maamun nag ñu may jinaana ñooy say malaat docteur bi kay visite ñoo bay Maamun Ñas may ñuy garam ñu naani koo xool mu wér koo wér yaa am sirroo te koo wéral dootul daja seytaane koo xool mu wér koo gis yaa am sirroo te koo wéral dootul daja seytaane say ñaana ray xat naa seg wan naa si yaa leen tasaare bay Maamun yaa dogog seytaane ku ñëw ci yow nga dal xam ay mbootam kuppi gaa lay xam marchandise ma yaa doog mu bay sa tur ya rëy ba ak tar ba yaari suna defar dem di bal baye kenena sirrub Maam Baay la da way na leen ma Baay Maamun sirrub Maam Baay la da way na leen ma Baay Maamun sirrub Maam Baay la da way na leen ma Baay Maamun jóg leen màggal Baay Maamun mooy ku fi raw Baay Maamun jóg leen màggal Baay Maamun mooy ku fi raw Baay Maamun sirrub Maam Baay la da way na leen ma Baay Maamun sirrub Maam Baay la da way na leen ma Baay Maamun samsu zaati mooma wax kanay Cheikh Baay Maamun samsu zaati mooma wax kanay Cheikh Baay Maamun tey ma wax leen ci bëgg Baay te ma raw ci Baay Maamun dal fay doo taare xam fay du Maam Baay Maamun dal fay doo taare xam fay du Maam Baay Maamun doon ma cer moo naa ko way na leen ma Baay Maamun kay na njaay nag suñ ko wax xam ngeen kan la Baay Maamun bu du daw Baay Maamun champion la Baay Maamun bu du daw Baay Maamun champion la Baay Maamun ya dama leen fàttali leeri Baay Ñas Baay Maamun lu ñëpp naan Ñas Allah Allah yaay Baay Maamun alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala mawlana rasulullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa radiyallahu an khalifatihi ala al-itlaq Ahmad ibn Muhammad at-Tijani wa jazallahu an warisi sirrihi ma sahibi al-fayda at-Tijani Mawlana Cheikh Ibrahim ibn Abdullah ñun ñëpp jërëjëf Baay Ñas ñun ñëpp nañu wax jërëjëf Baay Ñas na ñëpp wax jërëjëf li tax rek xal boppam da'awtu rabbi al yawma ardi kullal wara fa duna sa'i moom Baay dafa ñaan ba fu mu àgg ñu am yërmande loolooy taayu tay bi ñu daje jërëjëf Baay Ñas Baay ñi ngi tatagal sëñ bi moom lañ doon xaar Cheikh Baay Maamun ibnu Serigne Ma ibnu Ibrahim Ñas ba léegi buñ nee nañ tàmbalee rek Cheikh mu ni nañu xaar Serigne bi léegi ñu tàmbalee ci kanamam fu teew ñu koy ni di ko tata na fi ak anniversaire yu judd ak Alaaji Ibrahima mu dellu si waat
yitte la Kër Massar jot nag waa Kër Massar buñ ko soxlaa ñu ngi leen di teewal sëriñ bi ñu ngi lay ndokkeel bu baax di la tatagal di la dalal Cheikh Abdoul Aziz Ndiaye borom Baye Niass la solution au service boobu ku xool tey adduna bi fu mu toll rek xam nga ni jeunesse bi jeunes yi wala na ñimbal muy góor muy di borom Baye Niass di borom Baye point ñu ngi lay ndokkeel fii si te yëpp doo jug ñi Cheikh Imam Sarr di muqaddam Baye fii si Kër Massar di ko nuyu di ko dalal di ko tatagal moom it Cheikh Babacar Sylla mi nga xam ni wóllëre la Baye Thierno mi organisé lii tey di xaritam bu yàgg Cheikh Aziz bi muy ñëw ànd naag ñenn ci ay muqaddam ku si mel ni Cheikh Imam Malick mi ñu gën kaa xam ci imam bu Gubaay Cheikh Pati Congaan mi ngi nii toog ci wetam suñu côté bee ñu ngi si gis Cheikh Aziz Camara di nuyu Cheikh Ousmane Ndiaye mi nga xamante ni Mamoun mi ngi ak ci délégation Niass di doom si sëriñ bi ñu ngi ko di ko dalal sëriñ bi may tàmbali Cheikh Baye ci bu mi ngi nii ñu jox ko présenté gan yi jublu si jataay bi bisimilah Cheikh ولم يكن من المشركين شاكرا لأنهم لأنهم هجاه إلى صراط مستقيم إن إبراهيم كان أمة خالدا لله حنيفا ولم يكن من المشركين شاكرا
به يداه إلى صراط مستقيم وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وأنا من المشركين لا إله إلا الله السماء الأرض نوره كمشكاها يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار على نار يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. بسم الله الرحمن الرحيم والدخان الليل إذا
ولسوف فيك والدخاء والليل سجد والبيت ولسوف يعطيك ربك فترضى صدق الله العظيم. Allah yàlla wéral baat bi di tegtal la ci li yàlla def alquran di karamaam te ku yaroo Medina rek xam nga ni alquran ku dégg baat bi xam ni loolu barke ci wàcc sëriñ bi yàlla wéral baat bi ñu jublu ci présenté ñi nga xamante ni tey ñoo fi daje ndax jotaay bi guddee na te kilifa yi am nañ jotaay yeneen yu di war a dem ngir ñu bañ a jël seeni temps dañuy présenté lenn ci gan yi jox sëriñ mu def waxtaan bi suñu paree mi ngi naa ma defoon nañ fi kaamil ñu ñaan Cheikh Baye Mamoun bu yëpp ginnaaw ay kàddoom buñ ko teewloo ba pare mu jàngal ñëw xadmu incha Allah Cheikh Mamoun di muqaddam si Baye Demba si ñu koy nuyu di ko la ginnaaw loolu Thierno bokk juróom ak i bokkam yëpp teew nañ di si jiital suñu papa Babacar Faye papa Saliou ñaan Pa Ngor Faye Baye Jili ak Baye Abdou Touré Thierno mi di leen dalal di leen tatagal am na kàddu yoo xamante ne nag si moom lay bàyyeekoo ndax moom moo ma gën a xam fan ngeen toll ci moom daf ni rek nañ ko présentel gan yi rawatina présentel ko sëriñ bi Thierno tuddee na bés bi ñenn ci ay wóllëreem yoo xamante ni sànq ba tey mi ngi ma leen di fàttali ku si mel ni Ibrahima Fall ki nga xamante ni Omar moo ko fi teewal ki nga xamante ni Ousmane Mané Zeyda Astou Cissé teewal ko ak benn muqaddam ba xamante ni mooy Hamdoul Habib ñu réer waaye xaritam kon ñii la nga ñoom la ko tuddee ci góor ñi waaye Cheikh Imam Sarr mi invité d'honneur mi nga xamante ni xaritam ba tey na ko ki nga xamante ni bàjjanam la ma sànq suma sëriñ la mu ne bugg naa nga xamal ko ne cofeel bu mu am si ñun rek bu ko ëpp am nañ ko si moom mama Yande Faye ñu ngi koy nuyu di ko ziara ak Radiatu Deju ak tanta Nogay Touré ak ki nga xamante ni mooy soxna Imam Sarr di Zeyda mi ngi nii toog moom mi nga xamante ni kenn la si Thierno sànq laata sëriñ bi di ñëw bi ma oowaatee dali ma bul fàtte mukk gërëmal ma Xadijatu Lo mooy si kam sax mu ne nañ ko gërëmal Xadijatu Lo di soxnaam mi ngi nii toog ak ki nga xamante ni soxnay magam la di Awa Faye kon sëriñ bi ñu jox Baye Thierno mi nga xamante ni tey moo ootee jataay bi suñ paree rek ñu jox Cheikh Aziz kàddu yi bismillah أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله
الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين أين الذات أين الحضرة نبوتي إجاب العظم محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا حمة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتأتفي بنظرة تأتي لنا بزفر الحمد لله جرجف باي نياس jërëjëf Baye Niass dégguma dara de nañ ko waxat jërëjëf Baye Niass alhamdulillah lëg bu lekkee alom na ko gërëmee coy waxtaan bi du gudd ay ngërmande la yoo xam ne mu ngi jóge ci jaam bu xebu di jëm ci ay jaam yoo xam ne ay jaam yu tedd lañ may jéggalu ci kanam sëriñ bi nga xam ne maa ngi ciy jël kàddu ndax ndigal la ñuy demee kon ñu ngi sant yàlla di am mbégte ci waa koñ bi yépp di ko dalee ci délégué di ko dalee ci imam di ko dalee ci chef de quartier bi yépp ñu ngi leen di ameel njukkeel di leen ñaanal yàlla yal na yàlla defal leen tawfeex ñuy ñaanal suñu kilifa yi nga xam ne ñu ngi toog nekk suñu njeyjoor di suñuy mbokk ci deret di suñuy kilifa di suñuy baay nga xam ne ay wolere sumay baay lañ woon jóge fu sori ca ginnaaw Kaolack dagg seen yitte ngir lan ngir ñëw fedeli ko fii ñoom bay maa ngi leen di wax ne mbégte bi ma am ci sànq depuis suba ba léegi na am na tàmbali waaye xaw gërëm nañ leen yàlla di ma yaay muy mer na genn laa ci yaa ak mboolem ñi nga àndal gis nañ taxawaay bi depuis booba ndax jotaay yi gis nañ taxawaay yal na yàlla fay leen ñu ngi gërëm ñi nga xam ne tuddee nañ leen nangul nañ leen ngantu waaye yóbbante nañ yàlla bi nga xam ne moom lañ bokk ak Maulana Cheikh kenn ku nekk ñëwuloo waaye yónni nga ndaw pour mu teewal la ñu leen di wax ne gërëm nañ sant nañ yàlla bu baax a baax a baax ci seen yitte yooyu di delloo njukkal suma bàjjan suma xarit suma soppe suma li tax ma wax ko def ma waaye am lu ñu boole lu bëri ma di ko ñaanal yàlla mu bàyyi ñes ngir li mu toog ndax yàlla koo jóge mi toog mag la yaramam neexut waaye bàyyi ñes rek moo ko mun a ci taay bi depuis ngoon ba léegi fi di xaar sëriñ bi yaa booy yal na yàlla wér yàlla ba fan wi yàlla bari tedd yi nga xam Cheikh Aziz am na benn ma ko ne nañ xaar sëriñ bi te loolu ci moom lañ koy man dama koy wax Cheikh Ibrahim dama koy wax ne Cheikh Aziz sama royukaay la dafa toog dama koy ndamoo ndax dafa am lu mu def ci ñun képp kuy jeune nekk ci biir faydu xam nga ne Cheikh Aziz am na lu mu def ci yow kon sëriñ bi ñu ngi lay ñaanal yàlla yal na yàlla defal la tawfeex di gërëm mboolem muqaddam yi fi toog Cheikh Ibrahima Touré da nga Cheikh Babacar ñëpp maa ngi leen di ndokkeel di leen wax ne kaddu yi kaddu ngërmande la mën nañoo wax lu ëpp lii waaye tam ñoo ngi jéggal bu baax lépp lu ci jub subhanahu wa taala lu ci dëng itam jaay bu bii la assalaamu alhamdulillah salatu wassalamu ala ashraf Allah sant yàlla ci yonent bi di sant Mawlana Cheikh di ñaan tamit yàlla fayal Maulana Cheikh Ibrahim Niass ñëw na baax
wax ne jotaay bi tey mbaax rek a tax mbaax ñun ñu mën cee jël kàddu ndax borom jotaay bi matee na lépp ñi nekk si ginnaaw gis ko waaye taalibeem bi nga xamante ne tey moo waral jotaay bi tey mbaaxam rek moo tax tey mu boole ñu ci te loolu la Mawlana Cheikh Ibrahim Niass bëgg ginnaaw buñ sante sëriñ bi di wax ne waxtu wu jot rek ñun ñu ngi koy gis sunu kanam ci niñ bëgg a mel ci Baye te Baye ñaar rek la wax ne ci lay mën a jëriñee jaam yàlla yi wala bu mënee jëriñ jaam yàlla nu ko neexee sax ñaar yi lañu wax kenn du jot lu nekk ci man lu dul bëgg ak dëggu te loolu Cheikh Baye Mamoun ñëpp xam nañ ko ci bëgg Cheikh Ibrahim Niass xam nañ ko ci dëggu ci Baye mbëggeelam waxtu wu jot rek di nga ko fekk mu bees tàq ci moom jëm ci Mawlana Cheikh Ibrahim Niass dëggoom tamit ci Baye alhamdulillah te loolu du tey ndax samay xarit yi nga xamante ne samay mag lañ magi taalibe ñu nekkoon ak moom Caire ci Égypte ba ñuy jàng yàgg na ma nettali xaalu sëriñ bi ba muy doon étudiant foofu mu ne étudiant yi sax xam nga gëmuñ dara daan nañu toog sëriñ bi naan sawaay ay xaal la ñuy jaay ak sawaay nii ak fekk nii ñu ko gisee tey ba muy doon étudiant nga xamante ne jàng gëstoo critiquer rek mooy doon seen taxawaay boobu la mel nii kon njàng mi wasila la woon rek boo xam ne faw ñu jaar fi jaar la rek waaye dëgg li mu doon du njàng ko def ci moom man xam naa ne moom mi tey su bokkut woon ci deretu ñaseen sax nit ñi danañ ko bëgg ci yàlla danañ ko topp ci yàlla kon ñun waxtu wu jot ñu ngi koy gis sunu kanam rawatina bunt bi nga xamante ne ci la Baye wax ne ci la taalibe war a mën a jaar pour jëriñu ci moom muy bëgg ak dëggu damay wax benn bés ne sëriñ bi fi nit ñi jëm fa la tàmbalee doog a ñëw maanaam nit ñi dañuy jaamu yàlla pour ut dara moom yàlla njëkkalee ko dara ba pare doo kaa yóbbu ci yàlla wala boog da kaa jëlee ci yàlla yóbbu ko ci am fa gën a kawe wàccewaat ko ci yàlla su fekkee ne wax ji jub na kon tey fa mu jógee ci wàllu àdduna ku ko fekkaat ci yàlla mënoo ko woon lenn lu dul yàlla jëm nekk moo tax kon sëriñ bi utatul dara yàlla la doon ut am na ko Baye la doon ut am na ko nit ñi lañ doon ut am na leen ndax bëgg nañ ko ci yàlla mu bëgg leen ci yàlla te loolu mooy mbëggeel kon képp ku mu jóg jokki ji rek bëgg laa jokk ci li mu nekk la kos la ci xaali bëgg Cheikh Ibrahima Niass ak dëggu ci Baye bi rek a tax mu jóg di fekki nit ñi ndax Baye daan na wax ne yàlla bi ma bind xam ne sama jéego yi may jéego di jëm ci jaami yàlla yi lu bakkan bëgg te dagan fekkuma ci lépp lu bakkan bëgg te mu dagan war naa ko ginnaaw di dikkee góor yàlla yoo xamante ne fees na set nañ wecc gàkk-gàkk xol kon Cheikh Ibrahima Niass mën naa ne jéegoom yooyu doomam yi ak sëtam yi ci lañ leen gis ba tey kon waxtu wu jot ñu ngi sunu kanam ñu ngi leen di bëgg te Baye tax ñu ngi roy ci ñoom te Mawlana Cheikh Ibrahima Niass tax xalifa baa nga ba Soudan tukkeem yi gis nañ tey jiital gañ ko fa jiital ci la baayam jiitu woon adduna bi muy ci islam te bu duggaatoon ak nit ñi ci biir néeg tamit ñu jiitalaat ko ci wàllu seen diggante ak seen borom moo tax nag
sëriñ bi tey dade doon def mooy jokki taalibe yi. Cheikh Ibrahima Niass fu mës a am ku ko jox loxo ci yàlla rek fekk na la fa nga nekk ak ku mën a doon. amul fu taalibe mu mës a nekk muy dund te bàyyi tegu fa tànk. loolu bàyyi mu ngi ko doon ne ci Cheikh Tidiane mu ngi ko doon ne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi ku mës a am gisul sa ñàkk. dana dox ba fekk donte say waajur sax gëmuñ ko. mbaax googu mooy roogalaat tey ba agsi tey ci sëriñ bi. kon nag laa xarwa loolu du yéem kenn su fekkee ne dañu ne sëriñ bi bàyyi mooy maamam. kon jataay bi tey moom mi dafa am fu mu jëm bëggee wuñ ko woon nii waaye ni mu gënee rek la ko yàlla di defee. ndax aarif billah Cheikh Ibrahima ñu ne ko kan mooy aarif bi am yàlla mu ne mooy ki dara moomu te moomu dara. maanaam koo xam ne kenn moomu ko waaye moom moomu dara mu ne kooku mooy aarif billah. ku kenn moomut nag te moomut dara waxtu wu jot day jébbal boppam yàlla mu koy wëlbatee nu ko neexee. bu boobaa mu doog a taxaw ci maqaama ubudiya. moo tax ñi àtt ci xaqiqal muhammadiya mooy ñoo xamante ne yàlla ngeen di wëlbatee nu ko neexee te duñ ne ñooñu ñooy aarif billah yi. moo tax diw aarif la du wax ju bëri. diw aarif la du làkk arab yu bëri. diw wali yàlla la du mbooloo bu bëri bi. dandu ko jege ko rek xool nga mën a toog du dara. melom bi mooy xàmmee bu fekkee ne wali yàlla mooy baax ci ñëpp yaatu ci ñëpp yaru ci ñëpp bëgg ñëpp. bàyyi nee na bu fekkee ne wali yàlla am na màndarga loolu bokk na ci li ñuy xàmmee kii wali yàlla la. te loolu gis nañ ko ci sëriñ bi ku ne mën na ko yëkkati ndax xam ne ne bàyyiwut yàlla àndul ak yàlla te xam ne xëy na yàlla la fekki fa mu jëm. kon ay génnam ak ay dugam dara du ci perte. kon ñu ngi koy ñaanal yàlla ci làmmiñu taalibe ñaanal sëriñam yàlla saxal ko xalal ko yokk ko yaata ko yaakaar yàlla bu sa yaakaar tas. li may wax nag man dama koy wax ay ñun ñëpp dañoo war a góorgóorlu ndax tey waxtaan bi bëggoon dugal wax li yàlla yabal Mawlana Cheikh Ibrahima Niass du dara lu dul li taxoon yónni kaw suuf yàlla yi li ca làqoo seen objectif mooy ñu dindi kiiraay ji dox diggante jaam bi ak boromam ba mu xam ne yàlla xam ne ne xel mooy lawalu mooy laaxiru mooy zaahiru mooy baatin 124 millions yonent yëpp yàlla joxul lu ëpp xam yàlla. histoire yi lu muy rëy yàlla joxul benn yonent lu weesu xam yàlla. lii xew yëpp mooy naka laa koy def ba def ko ci ñii naka laay fexe ba ñii xam li ma indi naka laay fexe ba njëriñoo ko naka laay fexe ba buñ ko jotee nan lañ koy jëriñ yonent yëpp. wala yàlla yi fi ñëw yëpp kum mën a doon koo mën a nekk ak foo mën a oote xam yàlla nekkoon ci yow su xam yàlla nekkut woon ci yow tus newut ci yow. xam yàlla kese moo nekkoon ci wali yàlla yi. ñoom it ku leen jox loxo rek da leen jox loxo ndax ñu dindi kiiraay ji dox seen diggante ak seen borom. benn magu murit nettali na ma ko, sama xarit la bu baax, dañuy waxtaan ci lu bari. mu citeel ma benn téere maa ngi ko noté, mu ne ma wax yii la Serigne Touba la njëkk a waxtaan ak Cheikh Ibra Fall. ma liir téere boobu benn doomu Serigne Touba moo ko bind. ñuy waxtaan ci tasawuf mu ne xam nga Serigne bi ko Cheikh Ibra Fall seeñoo ñëw ci moom ba gis ne doy na ko ànd ak moom lim ko njëkk a wax mooy aslamtu nafsi, jox naa la sama bopp. mu ne mu xamal ko ne ko sam borom rek laa soog mu dijjanteeg moom. texte la li ko Serigne Touba wax la ko, te maa ngi lay wax ne àdduna bi nattu la lu daje si ànduñu pour bëgg a am oto kër wala bëgg a am visa wala àdduna. Cheikh Tidiane nee na képp ku ko fas sa xol di ut wali yàlla doo ko gis. moo tax jamono jii warale yi
tariqa yi ñu dugg pour lan la sëriñ siñ jàpp pour lan la saaga dégg nga xuloo du ci mujj tey ci internet bi ci monde bi ci biti du sëriñ si naa ko wala bugg leneen ñoo xam ne fii ngay jaar pour am loolu seytaane ñett leen ñu mujj ci loolu waaye bu fekkee nga jox ko sa bopp lu dul da nga bëgg mu ngi ci moom ndax ay sa diggante ak sa Cheikh Tidiane nee na bokk am mu ngi gën a yee def ci kooku te romb képp ku teeyul xamewoo ràññewoo li nga bëgg jëm dugg ci yoonu góor yàlla yi ragalal naa la nga wat ci loxo wootekat yi nga xamante dañuy fen innocent ñoo xamul dara wër ndeysaan ñoo yo te wàcc nañu woon moo tax nag kon responsabilité dafa jóg gi ngeen di jóg di jox seen ñan la responsabilité am na ki ñuy jox boppam moom mat na moo tax nag kon kiy joxe boppam Cheikh Ibrahim ñu soxla ne ne yan xabiran nasihan kamila irfanin imaman salihan wutal koo xamante ne dana ba lépp di jàmm gii xam mën la ko xamee ku jub la dugg ci jàkk ji kenn du ne du fi jiite soo gis képp ku ci ànd ak sëriñ kon tey gal nit ndaw ñi dérapage yi am na bu dee responsable waajur yi seen responsabilité mu ngi ci bu ñu sëriñ bi kooku tamit war naa génn wax ak xale yi waaye di wéy sama sëriñ photo rek ngeen seex bu wax na wax boo leen wax fi ngeen buuf dem lu fan sa club la es nag nee na sëriñ moom ki lay yar danga koy gis Cheikh Tidiane nee na as-suhbatu lil hayy te àndal nay dund waaye di woo ma neex rek bëri alal yóbbu te liggéey loolu te liggéey mën na ma nangam mu tey profil boobu rek lay wut kër gu rëy kuñ gis ngay dox ci mbedd mi di fub sa dara sax bëgg nañu gis na am place sàngam nañ koy woy na di wëg nangam ñu doon loolu Cheikh Ibrahim Niass waxu woon te waaye ñun lu leer la daawul tëju day tax mu tëju te képp kum am moom laak moom direct la li muy wax yaa koy dégg li muy jëf yaa koy gis lim lay digal danga ko ci danga ciy jiitu wala hu sab ko fi kulli ma yaamuru bihi saalih bàyyi moo doon sëriñ boo xamante ne lu mu digal nit ñi rek moo ci jiitu kon nag nañu góorgóorlu dégg naa léegi sëriñ baa ngi ubbee yaa himmata cheikh man damay wax ne jaratul jàng yaa himmata cheikh jaratul jàng suñu saxee ci wasifa yi waxtu wu jot sax ci wasifa ak xadara te ñu def ko suñ itte waxtu wu jot réseau Cheikh Tidiane mu ngi ànd ak ñun su fekkee ne Cheikh Tidiane nee na toog nga heure sangam ba heure sangam wasifa woo tat sangam ba tat sangam demoo xadara Cheikh Tidiane nee na fi dunya wal
yow àdduna ak àllaaxira ñaata taalibe Baay ñëw fi nekk duñu dem wasifa yéen laay waxal wasifa yaa ngi fees dëkk ci dëkk bi doo leen dem wasifa suñ paree ñuy mbel-mbeli ci dëkk bi ñaata taalibe Baay fi nekk duñ dem xadara ci mbedd mi la ñuy taxawaalu te xamuñ ne boo jëlee wérdi tijaan heure xadara takkusaanu ajjuma bokkatu ci sa dund boo jëlee wérdi tijaan takkusaan sax bokkatu ci sa dund ñoom ñi ñëpp a ngi nii wax ju bëri xuloo werante weddi ay muqaddam te yow li la war defoo ko sa ñu bëri amatuñ kurus nañ sol mbaxane nañ lonkoo seen kurus mais kenn du ci laazim doo ci gis kenn xadaratul jumaa mu dem toog fa suñu toogee naan yaa himmata Cheikh Tidiane du ñëw bu leen ndax seen bopp Cheikh Tidiane nee na képp bañ ne ko kat mooy tii ñuy toog wasifa te yéen doo leen toog bu làmb jotee doo leen dem wasifa bu mat si jotee doo leen dem wasifa su ataaya bi neexee sax doo leen dem wasifa ba pare ngeen di toog naan yaa himmata Cheikh jaratul wax bu ñu nax suñu bopp bàyyi musul nax kenn te sëriñ bi kilifa la magam jëmm la am ni kurusam am këram tëj ko war a dem beneen jotaay ñëw ba Kër Massar gii ngeen ngeen ne caaxaan taxu kaa jóg soo àndee ku dul caaxaan bul caaxaan soo àndee ku ne ci dëgg teg leen yëf yi ci dëgg ñun seeni morom leen li ma leen di wax maa leen ko gën a xam parce que seen morom la faydu bi léegi sëriñ bi bëggatuñ ku leen wax dëgg taalibe yi semaine bu jot ñu ut sëriñ bu bees fuñ ko teg waxuñ dëgg ak ku leen mën a fat nag waxuñ dëgg ndax Baay daf ne la critique yaa ngi nii xoolal balaa ngay dugg nga dem jox ko sa bopp toog tuuti naan ko sëriñ bi waxoo dëgg ak ku la mën a wax ne wax nga dëgg waxoo dëgg man maa leen ko wax man yëf yi newuñ ci showbiz nekkuñ ci ay mouvement nekkuñ ci ay équipe tan nekkuñ ci ay fans club lañu dox damay tëj nag ci waaye damay bëgg a xam ne islam gi ñu dugg dafa am ay normes ak ay règles islam gi ñu nekk am ay normes ak ay règles bu fekkul li ñu jiitu toppuñ ko ñun duñ fi fekk islam Cheikh Ibrahima Niass li muy rëy bi mu ñëwee ci islam roy rek laa fi fekk damay roy tariqati ay di ponkal bi mu ñëwee def ne roy rek moo fi nekk ndax dafa xool joyanti bàyyi moo tax ci xool Cheikh Tidiane xasi waaye léegi tay boo ñëwee ci fay lu ne ñu ngi koy wëlbati da ngay jub ay taalibaay sax ñuy sikkar doo xam ay lan lañ sikkar yu bees yi mélodi yu ñàkk pour du wut xaalis kenn du ci commerce tariqa kenn du ci commerce diini ji kenn du ci commerce al aklu bi diini dañ ko arabal dëgg yii nag moo tax man waxtu wu jot dama naan leen bu leen ma waxtaan loo parce que man ci li ngeen nekk newuma ci ñëw jotaay pour wax nit li ko neex man newuma ci ku ma ciy xaar na nga toog gi man Medina Baye 15 ans laa fa nekk kenn du ma jàngal biir Medina Baye Dakar laa dëkk kenn du ma jàngal Dakar utuma fi tus lu dul lem leen jox leen El Hadj Ibrahima Niass kon bu yeboo nañu góorgóorlu te ñuy waxante dëgg changé sikar yi ku nekk indi sa mélodie bopp ah te sikar yi fi nekkoon moo mën a yóbbu gaa yi fañ nekkoon waxi Baay yëpp sëriñ bi xam na ci dara mu ngi xar tànk tubayam toog ak xale yi jëla fom mais bés bu nekk nga jël koo xamante ne Baay nee na lii nga jël ne Baay waxul loolu lii la wax changé ko nu la neexee waaye nag ku yeboon a moytu parce que Baay du xale bu ñuy fowee te mag ñi nee nañ Baay def ne fii ba pëncam yàlla lu ci bokkul danaa la ci jëlee su fekkee ne da ngeen bëgg a doon taalibe jaamu yàlla taalibe boo xam ne sëriñ bi da lay xool rek pour jaamoo la yàlla acca ndax faydu bi amul commissariat amul police bu ñuy tëjee moo tax nag sëriñ bi wax na ne képp ku cëppi sa kër sëriñ def lu la neex génn ci biti ne dara dalu la su koy rij nee na li la dala tax nga sañ ko ba mu la dalut sañoo ko ci sa kër sëriñ nañu waxante dëgg te ñu xam ne ci jaamu yàlla lañ nekk nañu waxante dëgg te ñu xam ne ci jaamu yàlla lañ nekk man soxla ma ko kontaan ci man soxla ma ko naan Cheikh Aziz nanga man lijjantiwuma kenn man maa ngi lijjanti sama diggante ak sama sëriñ képp ku ñu gis ne yaa ngi ci Baay ñu jox la sun bakkan bii
loolu mooy sunu mbëggeel ak Cheikh Baye Mamoun loolu lañ ko bëggee loolu lañ ko tegee sunu kanam fu ñu oo mu gis ñu ndax dañoo gëm ne mu ngi ci Alaaji Ibrahima Niass ci Alaaji Ibrahima Niass su démb ga nag laa wax kon nag sëriñ bi ñu ngi lay ñaanal di sàkku ci yow nga ñaanal ñu di la dénk sunu bopp di wax ne waxtu wu jot rek soxla nañ ku ñu wax ne if al wala taf al xale yi il faut ñu wax leen dëgg yéen nag baax ngeen baax xamante ne bu leen nit di gaañ sax rus ngeen ko wax dëgg waaye ñun ñooy seeni soldat ñun bu neexee danañ wax li ñuy wax bu naqaree danañ wax li ñuy wax kenn mënaluñu tus nag tus lañu kenn mënalu wax rek nit rek da ngay wax rek ñu déglu la suñ amee lu ñuy tontu la buñ amul sa jot duñ la tontu moo tax góorgóorlu leen te ngeen xam ne ñun ci diine lañ wax bismillah sëriñ bismillah ñu xam ne ci diine la ñu nekkuñ ci fo ñu xam ne ci tariqa lañ nekk tariqa nag sénégalais yi ba tey xamuñu ko benn définition laaj pour jox bi ndax moo njëkk a tariqa lii ñu naan tariqa sëriñ taalibe yi wër ko junne di ko def wala yàlla lii bu njëkk dañuy am rek ku leen bëgg a ànd ak ñoom junne di moo xëy def organisation daayira am sëriñ bi toog diriger junne di moomu moo wax nekk mooy lan mu ne sayrul moo tëralal bis saalikiina képp ku bugg yàlla ma aqatil manazili wa yoon nag dafa ànd ak ay maqaama maanaam dafa am ay bugu-bugu ay charte dafa am lu ciy ut wamaati ak yëpp ay maqaama jot ay may ne di nee na loolu yëpp noo koy amee bi mu jaahade faw jihaadun sa am faw nga ganteeg sa bakkan bii nangu ñu yaral la nga jot li gaa yi di séddale bi mu waxee loolu ba pare dégg nga war na xayra ak ay yiw ay jëfi yiw yoo xamee rek di ko jegalee sa borom ba pare indi aaya ak la aspect yawmul qiyaamati aw ila yawmi diini dafa indi hadis ak aaya mu dëgëralee ko wax jëm ca loolu kenn du ko dindi kon nag sénégalais yi nan la ñuy mën a bokkee ca tariqa moom seen bopp ku la gën a wuyu tey ci télé yi yaa ngi tudd sa sëriñ ku la gën a bandi ci télé yi yaa ngi tudd sa sëriñ boobu moom xanaa danaa gisul lan ngeen séq lan moo la tere sa sëriñ bi wax la dëgg wala yéen ñaare yam da ngay ut ci yow ci moom muy ut ci yow wala boog yàlla tax ngeen ànd Cheikh Ibrahima Niass damit woon Baye daan na wax ne inni la atasanna'u bil muridi man Baye du ma doxal diplomatie sama diggante ak sama taalibe ay xaqaayiq rek ay dëgg moo ñuy boole moo tax Baye ci njëlbeen bi daan na wax ne taalibe yu njëkk ya jidd sidqan tajiduni mursidan taxawal temm ci dëgg yow sëñ daanu Ousmane Ndiaye di ma fekk may sëriñ kon sëriñ bi boo dëggul sax doo xam ne sëriñ bi sëriñ la te taalibe bu dëggu nag mooy nangu ko yar ba kanam bi taalibe Baye yi am na ñuy tux cigarette wax naa ko benn taalibe ma jox ko wér di ne ko cigarette ci la wokk mu dem ci benn xadara ñu ne ko non Cheikh Aziz li mu wax du dëgg tere wuñ cigarette ndax bokkul ci sart yi dañ ko sip bañ ko ba duñ ko tudd Cheikh Tidiane boo demee ci Bulughul Amani mu ngi wax ci téere presque 6 pages wala 4 pages 5 pages yoo xamante ne ci cigarette lay wax ci mbonam fan lañ koy bayee waxal la degré yi xob yi ak bu ne fuñ koy bayee ak mbon gi nga ne cigarette yow nangam foo leen ko teg boo waxee ñu ne nañ bàyyi ñëpp ci xaal kon lu ñuy dooyee daayira nañ bàyyi ku nekk dund sa xaal kon looy dooyee sëriñ ndax yow bàyyi nga sa jabar dund xaalam ndax yow bàyyi nga say doom dund lu leen neex sa kër kon kër Cheikh Ibrahima Niass nga bëgg a ñëw ne kon nañ dund lu leen neex bàyyi du xale yi kenn taalibe yi nag dëgg lañ leen war a wax ku nekk ngi ëppalante taalibe fii kenn def fi tous sëriñ nañoo xam ne dëgg sëriñ bi billahi li fi bàyyi def xool leen ci zahir kan moo ko répété gu li fi bàyyi def ci zahir waxuma ci baatin de xel daju ko xaalima al Mustafa la aqla yudrikuhu mbëggalem ci yonent bi kenn dabu ko ñi bàyyi jàkkaarloog moom ci àdduna bi kenn du ko répété ci wàllum zahir njàngum zahir rek waxuma dox ci yàlla nag bàyyi li mu amaloon ci boppam mbooloo bi muy génn àdduna benn muqaddam amagu ko ci àdduna bi kenn répété gu ko li bindal boppam ci quantité qualité benn muqaddam répété gu ko wax ju bëri ji lan la ñim jàkkaar lool ci ay ponkalul wali yàlla ñu rëppeelu ci ronam kenn sañu ko
kon wax ju bari ji lan la sama waji du tus man mako wax fi Baye rek a fi nek ki fi nek keneen ku fi ne wax leen ma lu mu def keneen ki fi ne nañu wax lu ñu def sëñ bi nañu yaru Tidiane da ngay yaru Tidiane jëfam sax yaru la Tidiane boko fekke muy wazifa xolal togin bi ci yar la ci sérieuxité lañ koy def bo fekke Tidiane di wirdi di lazim ci yar la koy defé so fekke ñuy hadara ci yar la koy defé naka la ñuy joggé di nek ci ñak yar nañ waxati deug kenn ku ci nek xëc ne man la kenn du fi tous yalla nañu yalla may guddu fan bañu xol kat mo fi répéter li Alaaji Ibrahima Niass répéter ñun ñi ñëpp ñu bari sax man bokkuma ci waye ñu bari bala ñoo xam yalla romb nañ 40 ans Cheikh Ibrahima Niass bi mi bala mo ag 40 ans lepp def nako bind na téré woy ji woy na jaane woy na gambu Baye jangal na ay nit bañ mag ci kanamam ba samp université ñuy jangale ci fan xam-xam yépp bobu amagul 40 ans Baye samp na dëkkam dëkk bi nit ñi dund ci samp na ba ay borom xam-xam woy ci tariqa bi bind ci tariqa bi woy yonent bi woy gamu bi bala mo am ñen fukkat dogu tukki ravager Maroc bam jeex ravager Makka bam jeex ñew tok yenen tukkeem yépp nak gaay digg wajoju moy kan mu ñew ne man la mu dem ba ci ya gaay ne ko man la yow la mu ne waxuma ne man la de gaay ñoo gis na man la ma mujju di man ñun ñu ngi wax kan mo ne du Baye bi mi dundu Faridu Dahri la won ciapacoli la te ciapacoli la batay Baye islam bam daj ku bëgg xam kan moy Baye moy jëmmi yonentu Yalla Muhammad mom la Abdul Aziz Dabakh waxon borom Ibrizu Zahab من واعلم أن الله وفق ولي مفتوح إليه يعرف الحق والصواب ولا يتقيد بمذهب من المذاهب ولو تعطلت المذاهب بأثرها لقدر على إحياء الصريعة فكيف لا من هو الولي الذي لا يغيب عنه النبي صلى الله عليه وسلم طرفة عين ولا يخرج بمشاهدة الحق جل وعلا لحظة كان الأمر كذلك من يوم عبد العزيز دباغ برم إبليس زار تيميري ak nangam bala bay di juddu la wax ci mu ne na ngeen xam ne yalla dana may benn góor yalla dana xam yalla ci yàllaam ja dëgg yalla yi dana ko xam dana àgg ci foo xamantene bu ñu demoon ba sharia bi ngeen xam nii li fi yonent yalla Muhammad indi yëpp alquran ak sharia bu toogoon ñu ne raaf na ba kenn gisatu ko boo leen ko joxee big ak fooy mu delloo xam-xam ci kayit yi mu ne tak danañ fekk ngir yi ñeenti ngir yi dana ko fi fekk topp ko waaye du ci roy ñu ne ko lu tax mu ne parce que bu ngir yi gaggee moo ko war a gàggante mu ne du roy ci day roy nag du takk boppam ci benn ngir parce que bu ci gàtt moo ko war a gàggante bu ci yàq ko war a réparé lu ci réer moo koy indi walaw ta'attalat al mazahib bi asriha la qadara ala ihya'i shari'ati yàlla da koy may mu dekkil sharia teg ko fa mu tegoon ñu ne ko lu tax mu ne huwal waliyyu lazi la yughibu anhu nabi sallallahu alayhi wa sallam tarfata aynin mooy wali yàlla boo xamante ne yonent bi du ko faddu xef te du génn ci zaat aliyati loolu boo demee ci maqaama sax di nga xam ne ku dut moom mënoo alterner zahir ak baatin Cheikh Ibrahima Niass ñëw ñu gis ne moom la ak leneen ak leneen ak leneen ak leneen ak leneen jotaay bi xaju fi waaye tey comme que sëriñ bi toog na ñun ñoom la ñuy liggéeyal ñun ñii ñoom rek la ñuy liggéeyal fu ñu ñëw ñun amatuñ fa wàll waaye am nañu kersa ba wallahi bu taalibe di yàqu ci seen kanam rus nañ ko wax ne ko te loolu baaxul taalibe nag mooy wax ak moromi taalibe ñun ñëpp ay taalibe bàyyi lañ nañ waxante dëgg fii kenn yoru fi dund kenn man de sama bakkan bii nit mënu kaa doxal kenn feebar ak deek yëpp jaabu yàlla la day ñëw dox doxam rek dem kenn baaxul bañ bala fi kenn bonul bañ yóbbu la fi kenn mënu fi tuxal benn mbindeef sëñ bi àdduna gi bon xaju fi mbaax rek a fi xaj nañ toppi nañ topp bàyyi du sax jëmm jooy xool bàyyi dañ koy consommer ndox mu ñuy naan la muy dox ci sa biir ñam wooy lekk la bàyyi ngelaw looy noyyi la Cheikh Ibrahima Niass dégg nga nit deret di doxee ci yow lay war a mën a doxee ci yow pour mu jëriñ la drogue fu mu àggul ci sa jëmm ji wala woo paralysé mbëggeelu Cheikh Ibrahima Niass ak dëggoom fu mu àggul ci sa xam-xam bi
fu mu àggul ci sa jëmm ji yow handicap nga baati nit yan handicap nga te bu la gaa yi dégloo tuuti xam ne yow handicap la nañu dox ci bàyyi nañu bëgg Cheikh Ibrahima Niass man tuuti naa pour wax leen ko waaye damay répété lam doon wax rek ne kenn mënul am ci man dara lu dul bëgg ak dëggu taalibe yi nañ nangu ku leen wax dëgg tariqa du caaxaan islam du caaxaan faydatu tijaaniya bii nag bu doon caaxaan du génn Saalum toj na adduna bi ma nga ba Chine te lépp fu mu àgg boromam mi ngi dund balaa moo génn adduna àgg na fépp balaa bàyyi di génn adduna kon nag yar moo fi des yar ak respecté wante fii koo fi faalewul la koo fi gëmu la te mag leen koy waxoon naa ko ci benn vidéo nee naa leen képp koo xamante ne nee na sëriñam moo ne ku ñëwut ci moom xamut yàlla dafay fen ak ku ko mës a wax ak ku ko wax dafay fen man maa ko wax xam nga lu tax yow Cheikh Ibrahima Niass wax ne ñaata millions doomi aadama xam nañ yàlla ci sama loxo yàlla ju wér ju leer nañ ñooñu ñu bëree ngi dund ba tey te ñooñu ñu xam nañ yàlla te xamuñ sa sëriñ nga ne kon yow ku xamul man xam naa yàlla xamuma sax sëriñ ñu la fukki junney loxo kama kaana duuna alami loolu soo demee ba jàpp sëriñ ku dut moom na nga ko jullee ne alal wara salaat jaam yàlla yëpp néew nga mën a jëriñu ci kooku noonu nga jàpp ne mooy sa sëriñ te nga jàpp ne faydu bii amul benn njëriñ buy jëriñ bul génneti fenn ku dut ci waa jooju loolu bàyyi la ko wax dund ko mais nag na nga respecté ñi ci des wasalaamaaleykum wa rahmatullah baax na sama sëriñ bi moo des kalimaam te mën naa ne dañ koy jox direct ndax jaamu yàlla yi moo leen fi tax a jóg te li ma doon wax ci lisaanu xaalam laay waxee wallahi Medina Baye dañoo jaaxle ci li xew tey ci faydu bi dañoo jaaxle kees wax ak nit ñi ndax seen mbaax ak bëgg yàlla yi jëriñoo ñun nag ay taalibe lañ mën nañu waxante dëgg man sama numéro dama kaa tas si àdduna bi pour képp ku gis ne Cheikh Aziz a ngi wàcc yoon woo ma téléphone nga laay ma biir teguwaat ci yoon wi wala li may wax bu la leerul ñu discuter nga may ma gant maa ma may la gant parce que ñëpp nag mënuñoo bokk dégg-dégg moo tax nag kon tey ñun ñii tey ñii fuñ ñu fekk dañoo war a ñaanal fuñ ñu fekk dañoo war a nag xool mëdet wàcc ci ñun ñu dajale suñuy alal jox leen te wàcc ci terrain bi xeex ndax def nañ ci suñ jëmm yi lu tax war nañoo joxe suñ bakkan ci biti man loolu laa gëm tey kenn du am Baye di xool leneen kenn du am Cheikh Ibrahima Niass di xool leneen te képp koo xamante ne tey yaa ngi ci faydu di masla keneen pour bëgg a am ci ne ci moom ñàkk nga li ne ci Baye te la nga am ci moom ëllëg ngay xam ne bëriwut wala ëllëg ngay xam ne lépp ci Alaaji Ibrahima Niass kon nag nañu góorgóorlu man damaa tiit gis xale yëpp bëppandoo na ñëw ci Baye ñëwuñ ci yéen ci Baye lañ jëm ci ñëwuñ ci yéen ci Baye lañ jëm ci kon nag nañ am honnêteté gu day nii nañu tarbiya xale yi sëyrul leen te rob leen ci bëgg Cheikh Ibrahima Niass loolu rek a fi des li ci des nag Baye ko yor bañ balaa ñoo ñàkk a xam bi ñuy dox nii Baye ko yor te ba ëllëg Cheikh Ibrahima ko yor kon nag sëriñ bi tey ñun sa kalima lañ soxla dangaa am gàmmu man mii ak keneen jotaay yi dafa xat tey moo tax dama ne woon mënoon naa wax dem waaye wax ko sa kanamay gënal te li may wax soo toogut sax mën naa ko wax ci keneen parce que internet baa ngi fi waaye dama bugg tey ngeen xam ne ñun ñii tey ñun ñooy seen bic ñun ñooy seeni xalima ñun ñooy seeni turel ñun ñooy seeni marto te lépp loo xamante ne bëgg ngeen ko rek xam ngeen ne mën nañ ko kon sëriñ bi ñu ngi lay ñaanal yàlla di wax ne ñëpp la bëgg te Baye tax te loolu nekkoon ci li nit ñi ne nit ñi kenn moomu leen waaye buñ ne Cheikh Baye Mamoun ñëpp bëbbandoo jëm ci yow loolu dëgg nag Cheikh Ibrahima Niass la ko defal te loolu du dakk ba pencam yàlla ñu ngi lay dénkaat sunu bopp ñun di wax ne bëgg rek moo ñuy doxloo ci Cheikh Ibrahima Niass du xam-xam du dara lu dul bëgg gi ñuy bëgg te muy dëgg te bëgg rek jaamu yàlla yi jëriñu ci Mawlana Cheikh Ibrahima Niass te maa ngi wax ne sëriñ bi
lépp loo fi siidee defal Baye ku la gën dana la fi romb di ko defal Cheikh Ibrahima Niass ñëpp a ngi jëriñu ci Baye ci àdduna bi Sénégal rek a des parce que fi ñu war a teg Baye ak ni ñu war a dundeek Baye a des ba tey moo tax ba tey ñu ngi ñaan di jàng dog yëf yi du si dox yi yëf yi ci ndigal rek la yëf yi seetalal xol waa ji rek sa xol sedd billaahi bu Baye seddee rek xol yi sedd dégg nga bu xol yi seddee rek bu Cheikh Ibrahima Niass kontaane rek dégg xol yëpp jëriñu kon nag yëf yi li ngeen foog ne moom la du moom Baye rek la démb Baye la tey Baye la te ëllëg Alaaji Ibrahima Niass lay doon te képp kuñ fii cëppi bu téye loxoom bii njeganaa yoo ko guddi dana xam ne Baye rek kay Baye kon nag sëriñ bi sa kalima lañ soxla man it moom laa bëgg a déglu balaa ñoo yëkkati jotaay bi ñu ngi jéggalu dama ne woon duma wax dama lay présenté di wax ne sëriñ bi tey jotaayam bii tey dégg nga daf ma cee yéene rek waaye moom mii rek mënoon na ko def Cheikh Ousmane Ndiaye bii rek mënoon na ko def keneen ak keneen mënoon nañ ko def Cheikh Imam mii tamit mënoon na ko def waaye tamit daa def lii dégg nga Baye li gaa yi taggee Baye ne ko Baye mooy wali yàlla boo xamante ne ku mu gis nga am may dana la ko nangul dégg nga ama abbaral insaanu an fadli nafsihi bi itiqaadil fadli fi kulli fadlin dégg nga loolu rek a tax moom tey mu invité ma bëgg ma jël fi kalima balaa ngay ñëw waaye wallahi li ma toog yëpp bëgguma ci benn kalima loolu jaabi yàlla yi yaa leen di tëbb yaay borom barab bi ñun say taalibe lan ñun dañoo taataan ci waaye tamit dëgg nag suñu jëlee micro nara wax lu neex nit ñi ndax luñ def suñ poos man nag kon Cheikh Aziz xam naa ne maa ngi tàmbalee war Baye wala maa ngi tàmbalee ci li gaa yi nekk te duma ci ne ba pencam yàlla su ma ci doon nekk duma taalibe Baye laa yaroo amul benn ku dëkk Dakar di ma présenté laa yaroo 15 ans du ma génn Medina Baye aw ma fenn fu ma dem te Dakar laa dëkk amul kenn ku may fe Dakar tamit di ma di wala nekk kon nag yëf yi dëgg la nañ ko teg fi ko Baye bëggoon man ne loolu laa bëgg te aw ma ci kenn nag te maa ngi ñaanal nit ñi li may wax man bu ma ci nekkee yàlla naa ci sax waaye nag mënuñoo ñàkk bañ a wax parce que jamono wax dafa toll baax na sëriñ bi jërëjëf La ilaha illallah la ilaha illallah la